koppat mi ngi sol koppati bu weex sol garamb bu weex bi mi ngi sol koppati bu weex ak garamb bu weex bi. ñun Khalifa la ñu bëgg. mi ngi sol koppati bu weex mi ngi le plus constant. mi ngi saafara. social bi. Omar ba ngay sibile. président Khalifa Sall ba ngay sibile. ba ngay sibile. ñaan ak moom ñi ngay sibile. Omar mi ngi noonu. garam bu pièce bu weex la sol ngeen gis ko. ngeen gis ko noonu. trois pièces bu weex la sol. trois pièces bu blanc la sol ngeen gis ko ak koppati bu weex. ngeen gis ko noonu. gis nga ko noonu mi ngi noonu ma ngay dem ma ngay noonu di dem ma ngay dem ma ngay dem président Khalifa Sall la ngi noonu président Khalifa Sall mu ngi noonu di dem mi ngi noonu di dugg si na ci biir dugg si na ci biir président Khalifa Sall mu ngi noonu Omar président Khalifa Sall la ngi noonu di ñëw mi ngi noonu di ñëw mi ngi noonu di dem ci bureau pour voter ji mi ngi saafoon teg mi ngi saafoon mi ngi saafoon ça va bien. toujours sur le front. non tey man ngay voter tu n'oses pas. non dama lay wax rek ñemewoo. non ñemewoo tu n'oses pas. li nga tey man nga war voter par force. mi ngi noonu di saafoon teg. soo gën tey lan la gën a bëgg. sant yàlla. bu baax a baax. sa diggante ak askan bi am maanaam cofeel gi am ci yow amuñ sago ci yow. fii laa yaroo fii laa fekk baax fii yëpp fii laa dëkk. ñu naan 5e président Khalifa la ñu bëgg. incha allah te yàlla danañu ko defal. kon ñu bàyyi la ko dugg def. Omar mi ngi noonu dugg na mi nga way dugg pour def la mu war a def xam nga xam ni lii mënta ñàkk. Omar ma nga noonu di dem président Khalifa ak noonu dékk naa ko ay kàddu ba am ci moom ñaari baat waaye ba ngay dem am nañu génne leen carte yi Omar ñenn ñi génne leen carte yi Omar ñenn ñi génne leen carte yi génne leen carte yi Omar ñenn ñi génne leen carte yi Omar génne leen carte yi. Omar kaay. Omar génne nañu carte yi. Omar génne nañu carte yi. génne nañu carte yi. génne nañu carte yi fii ci bureau bi président Khalifa Sall bureau 6 la war a voté fii ci école 2 nga gis ko noonu dugg seen Omar bu ngi noonu di saafante président Khalifa Sall di saafante président Khalifa Sall la ngi doon di saafante ak ñoo xam ñoom ñooy ñi war a seese mooy ñi war a seese ñu ko doon
ñu noonu di war a saafante ñi xam ne war a siège. Omar maa ngi nii Omar maa ngi nii président Khalifa Sall ngi noonu. noonu di jël li nga xam ne moom mooy bulletin yi benn par benn mi ngi noonu di jël bulletin yi benn par benn mi ngi noonu di jël bulletin yi benn par benn mi ngi noonu di jël bulletin yi benn par benn mi ngi noonu di jël mi ngi noonu di jël bulletin yi benn par benn candidat bu nekk mu jël sa bos mi ngi jël benn par benn mi ngi jël benn par benn mi ngi noonu di jël benn par benn mi ngi noonu di jël benn par benn mi ngi noonu di jël benn par benn mi ngi jël benn par benn Omar kaay ko defi Omar pour voter en tant que candidat à la présidence de la République à l'occasion de ce scrutin du 24 mars que je compte gagner, Inch'Allah, avec l'aide de Dieu. Ce jour est énorme puisque nous l'avons tellement attendu. Que de péripéties, que de drames souvent, que de problèmes. Le 3 février sera gravé dans nos mémoires de démocrates sénégalais. Et c'est quelque chose qui nous marquera à jamais. Parce que pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, l'élection présidentielle a été désacralisée, bousculée. Heureusement, et on rend grâce à Dieu, que les Sénégalais unanimes se sont levés pour que nous puissions vivre aujourd'hui le 24 mars. C'est un grand moment pour les Sénégalais à qui nous rendons hommage, que nous félicitons et remercions pour leur détermination et leur persévérance. Nous devons donc tous être à la hauteur du 24 mars, tenir un scrutin apaisé, tenir un scrutin sincère et serein, tenir un scrutin où il n'y aura pas de réclamation à la fin. Mon propos s'adresse donc aux Sénégalaises et aux Sénégalais, aux mandataires et aux représentants du bureau de vote, pour qu'ils puissent faire tout afin que le jeu ne soit pas faussé. Des rumeurs, des velléités nous sont signalées ça et là dans certaines parties du pays. J'en appelle à la vigilance des mandataires et des représentants, puisque ce jour est un jour mémorable. Personne ne défendra notre démocratie à la place de chacun de nous, chacun de vous. Donc je voudrais en tout cas remercier les populations de Grand F. J'ai grandi ici, j'ai tout fait ici pour leur accueil, pour surtout leur soutien depuis ma tendre enfance. Ils sont avec moi, elles sont avec moi, ces populations.
que dire sinon partager mon espoir qu'au soir de ce jour, je serai le premier, Inch'Allah, avec l'aide de Dieu, pour pouvoir diriger ce pays. Je vous remercie. ma sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Que de chemin parcouru coono tolof ak lu ne loo xam ne dund nañ ko fii ak waa Grand Yoff ak waa Sénégal ak waa Dakar ñu egsi ci bis bi. Je suis candidat à l'élection présidentielle et je compte la remporter, Inch'Allah, avec l'aide de Dieu. Il est important, subhanallah, ma wax ne ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu mayee ñu fekkee bis bii tey muy bisu jàmm muy bisu ndam ma sant yàlla sant Sénégal sant Dakar sant Grand Yoff fii laa fekke fii laa gimmee fii laa fekk baax te fii la ma baax fekk ni ma waa Grand Yoff cërale depuis ma doon xale ba léegi mënuma leen ko fay yàlla rek moo leen koy fay ma wax ni nag bisub tey bii neex na lool rafet na lool mais du tax ñu fàtte 3 février 3 février est une date boo xam ne ñun ñëpp dañu bëgg ko fàtte pour ñun lii warul woon am ci Sénégal. La démocratie a été craquelée, elle a été balafrée mais ñu sant yàlla biñ ci egsee tey li ñu dégg ak li ñu gis dalagul xel parce que dañ ñu wax ay problème ci certaines parties du pays que je ne veux pas stigmatiser muy ay problème mu labaj ay problème mu luuba kooku nag suñu responsabilité ñun ñëpp les acteurs les représentants les mandataires et chaque citoyenne et chaque citoyen bu vote yow yaa war préserver sa vote parce que nag suñu démocratie mënul nërmeelu ñaari yoon li ñu gëm mooy fii ñu jëm ëllëgu Sénégal bu bees la ma fas yéene ko tabax man Khalifa Ababacar Sall ma fas yéene man président de la République fexe ba réew mi dootul dund mukk lii mu dund dañu nañ fexe ba askan wi gis seen bopp ci lii nga xam ne moom la ñu bokk muy Sénégal looloo tax wóor na ma ni am naa xel mu dal ak yaakaar gu yaatu ni élection yi maa koy gagné pour construire un nouveau Sénégal. Je vous remercie. jërëjëf kàddu yooyu le président